face à face ak bu mu mënti doon mooy règlement bu bees bi tombeek nag le représentant du parrain wala les représentants du parrain du jour yegsi Hadj Mansour Mbaye lañ ko tuddee seen doom ñëw na man sax mënoon naa ko fi représenté ndax liñ bokk moo tax kon léegi incha allah rabi nañ leen introduire Makan nga nuyoo rapidement ñu jox rëg-rëg ndax Malick loo ci mënti dégg Sénégal yi bëgg nañu déglu rëg-rëg tey Makan Beng. asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di nuyu ñu ma bokkal plateau bi di la nuyu Lamine. jërëjëf mon frère. di la wax félicitation. merci beaucoup frérot. di la nuyu Malick yow tam di la wax félicitation. ba pare kontaan ci li nga teew. Abdoulahad sama frère aussi maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax di rafetlu liggéeyam comme d'habitude nuyu waa kër Pape Seck yéen samay frère ngeen ci ñun ngeen bokk di nuyu champion yu fi teew yëpp di nuyu waa CNG di nuyu samay invité police nationale aussi ma leen di nuyu bu baax a baax a baax lu taxoon ma bëgg jël kàddu bi fi rëg-rëg nekkee mooy c'est parce que dama ko bëgg féliciter moom rëg-rëg dafa dem défendre ceinture am certes mais aussi dafa dem représenter le Sénégal dans le monde donc loolu moo taxoon ma bëgg ma bàyyi ba mu toog devant tout le Sénégal ma ni ko gàcce ngaalaama Omar Kane dem na représenter drapeau Sénégal parce que drapeau Sénégal moom ku ko yëkkati àdduna di la gis jar nañu féliciter ko muy victoire muy défaite on s'en fout ñun lu ñu soxla mooy ñu xam ñu te gëm naa ni que bi mu demee Bangkok ki xamuloon Sénégal xam nga Sénégal donc il faut être fier d'être sénégalais fépp fu ñu mënti dem ñuy représenter suñuy couleur muy vert jaune rouge fier d'être africain. kon foofu standing ovation pour Reug-Reug d'avoir représenté dignement le Sénégal. Premier champion du monde africain de l'histoire à One Championships kooku mooy Reug-Reug nga xam ne am na 7 victoires 4 par KO TKO 3 par décision mu am benn défaite bu nga xamante ni par KO TKO catégorie bi muy compétir mooy poids lourd xam nga ni daan na Anthony Malakhin le 9 novembre 2024 victoire partagée waaye tamit mu remporté titre mondial des poids lourds infligé à Malakhin sa toute première défaite en carrière am na victoire ci ki nga xam ni mooy Buchecha Almeida ñu ne deet na waay mu daan Batras Gazaev ñu ne deet na waay mu duma ki nga xam ni moo di Kirill Grishenko ñu ne deet na waay ñu jox ko Patrick Chimich mu daan ko ñu jox ko Alain Ngalani loolu yi tamit mu am victoire kooku mooy Reug-Reug le grand champion qui a dignement représenté le Sénégal partout dans le monde félicitations champion. jaajëf Makan. su ma jógee ci loolu nag damay ñaanal Père Gaston yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko àjjana. amiin yaa rabbal alamin. yàlla na suuf sedd ci kawam. combat bi wax ngeen ko léegi. c'est le combat de la résilience. résilience. Ouais. c'est le combat de la résilience su ma nee c'est le combat de la résilience mooy yàgg na. 2024 lu nekk jaar na fi mais dara teewuñu bàyyiwuñu dañuy xeex ba lépp sotti incha allah ngay dox sa dox ngay fakkastalu di daanu ngay jóg di dem loolu mooy la résilience incha allah yàlla nañu ci yàlla dimbali ba ñu yegg ceeg jàmm le 7 soreetul ñu wax rek que le meilleur gagne incha allah. incha allah Malick les Sénégalais nag dañu bëgg déglu Reug-Reug ndax wax nga ko léegi lu nekk jaar na fi façon wax bu nekk wax nañu ko waaye li wolof Njaay di wax ma naar yaa ngi Reug-Reug félicité nañ la nag au nom de tous les Sénégalais ci représenté bi nga xam ne yaa ngi koy représenté Sénégalais et dignement mais tey nga ñëw nag ci sa domaine bi nga ñëw mooy cadre làmb
sa diggante ak Boy Niang yow yaa wax ne da nga ko bëgg a jeexal benn yoon mais da ngay expliquer Sénégalais yi d'abord rëg-rëg la mu jële fële ak li ko indi fii ba tey mu ñëw taxaw nag war a jàkkaarloo ak Boy Niang le 7 war a jàkkaarloo ak Boy Niang tey le 23 war a jàkkaarloo moom le 29 fële ca Louga rëg-rëg ñu bàyyi la nga nuyu ak Sénégalais yi di la wax ni Sénégalais yëpp namoon nañ la. c'est bon baax na c'est bon ñëpp a ngi lay dégg sama rak nag yow nag da nga xaw a bëri tiitër quoi da ngay expliquer li ngay expliquer mu jeex. waaw auzu billaahi mina seytaani rajim ginnaaw buñ sant yàlla julli sonante bi di ñaanal sama yaay yàlla na ko fi yàlla bàyyi ba si kanam di ñaanal sama papa yàlla na ko suñu borom xaare àjjana firdawsi amiin di ñaanal Sénégal yëpp jàmm di nuyu waa Caaroy Géej maa ngi leen di nuyu bu baax a baax fukki penc ak ñaar yëpp maa ngi leen di nuyu di nuyu waa Caalaan Jonwaar Ñoojoor Falyeso Basar Bazour waa Fimela waa Nangaan Samb Mar Fabako Mar Suru Mar Looj ñëpp maa ngi leen di nuyu waa Mbeelenki Ganjaay Kaolack maa ngi nuyu ñëpp bu mu limee daal damay jum surtout waa Caalaan maa ngi leen wax combat bi seen combat la waaw maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu ñu ma fi fekk ñii ñëpp sama mbokki mbëri maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp ku si nekk sa tur ak sant di nuyu gars yi fi ma fi fekk yëpp di leen nuyu yéen tamit waaw di santaat yàlla bu baax a baax a baax waaw surtout ci li fi xewoon parce que Sénégal yëpp ànd nekk sa gannaaw di la supporter di la ñaanal boo dóoree ñu ànd ak yow dóor buñ la dóoree mu mel ni ñun la ñu dóor ba keroog nga am défaite bu nga xam ne sa adversaire gagné woon nga ko bii yoon mu gagné la sport de combat la mais ñu bëri dañ doon am ay doute naan rëg-rëg ndax dina bëre si ak du bëre si mais dafa mel ni champion loolu yëngalu la de. non xam nga tey jii sport nañuy def c'est le sport. sport de combat surtout sport de combat lu ne mën na see am. xew comprendre nga mënoon nañu da ngay bëree sa life bépp ba mu jeex doo si am kaawoo wala nangam sangam. sport laa doon def naa ko jéena. léegi mais fi ma ñëw nii. fii la. fii mooy sa domaine. waaw comment tu te sens fi mu nekk nii. maa ngi sant yàlla bu baax a baax di ñaan yàlla suñu borom mooy ñu dem incha allah la set. mais Malick man dama am envie mu leeralal ko boppam Makan wax na ko léegi spéculation dafa amoon ñu ci bëri di wax ni non rëg-rëg fi ñu ko dóor il faut mu toog 3 mois non da ngay expliquer Sénégalais yi balaa ñuy dugg nag ci combat bi parce que combat bi wax nañ ko léegi yàgg na 2024 la woon def nañu bii mooy 4e fois ñu koy signé ba bii yoon nag ñu jàpp ko il faut nga expliquer Sénégalais yi nan nga def ba ñëw ba CNG avaliser sa combat mun nga libérer ñëpp mu jeex. xam nga tey jii MMA indiwuma fii. ok est-ce que comprendre nga lambu moom fii indi. all right nañ wax si lambu. ok mu jeex léegi c'est le passé na. fàtte naa ko. non juste rek nga dalal xelu. non man maa ngi si jàmm. all right ok bu ngeen gisee faay bi nu mu demee noonu yëpp man li ma kaw yëpp maa ngi koy xool. bien sûr maa ngi si jàmm defuma dara. bien sûr ok sant naa yàlla. ok léegi rëg-rëg 2024 ba tey Boy Niang ngi ci buntu bi li ma gis ñu xëpp ko. waaw Boy Niang bu dee ñëw lu ci yoonu rëg-rëg ñu koy posé ay question nga naan Boy Niang ngi ñëw mu war a dajeeg moom. waaw Malick bàyyi ñu posé kii question waaye yow tamit dafa lu la neex. dëgg tëggkat yi tam